bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. man maay Cheikh Abdoul Mouhaymin Mbacke bu Serigne Mourtada. ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen journaliste yi fi teew ginnaaw bu ñu jiitalee suñu nuyoo ak suñu ziyaar ci borom dëkk bi mu di sëñ Mouhamadunil Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général di murit bi ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko yéene yi nga xam ni naalal na ko liggéeyal Serigne Touba naal ko liggéeyal lislaam yàlla kattanal ko bam àggale ko yàlla bàyyi ko fi lu yàgg yàgg ci barke Cheikhul Khadim. li waral nag woote bi ma leen woo fii ci sama kër gi di Ndaam dafa am lu ma bëgg a leeral. waaw man nag xulowuma kenn dagg sentuwuma kenn waaye nag damay leeral ndax ñu bari ci mbokk yi dañ may woo ginnaaw bi ñu déggee menn mbokk mu am ay wax yoo xam ne da ko wax yëkkati ko jëme ko ci kër goo xam ni mi ngi ci Touba Njaareem te yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem Serigne Saliou Mbacké joxoon ma ko mu nekkoon 2004 waaw mu boole woon maak sëñ Daam Kebe mii ci sama wet ci loo xam ni sax ak mbaaxam la ndax man damaa ñëwoon rek di ko ziar booba la fekk Cheikh Mouhamadunil Mourtada di doog a génn àddina bi ma ñëwee ziar ko mu ni ma waaw yow am nga fi barab ma ne ko waaw xam am naa fi barab de mu daal di wax Youssou Diop ni ko na ko wool sëñ Daam Kebe mii ci sama wet boole maak moom mu jox ma ñetti kër gu ma sëñ daam joxit daf maa bindal kayit kon bu ma déggee ay wax yu jëm ci kër googu yoo xam ni bokkut ak na ma ko jàppe bokk yu bari di ma woo di ma laaj na itam ma leeral mbokki yépp ni kër gi demee man du ma jaay doole kenn rawatina nag taalibe Serigne Touba waaye nag leeral dafa baax ndax dañ ni fa yow àgg du man àggu fa waaw dégg naa nag benn kilifa mu yëkkati ci ay kàddu waaye damaa yaakaar ni ña ko jox ay xibaar xëy na xibaar yañ ko jox leerul waaw ni ngeen ko xamee daal mooy Serigne Saliou Mbacké moo ma ko jox waaw ni ñuy amee kër ci Touba daal dëgg-dëgg man noonu laa ko amee mooy Serigne Saliou boole ma ak sëñ Daam Kebe bi nii bi ma demee ci commune Touba itam ñoom it ñoo ma defaral kayit bi sëñ Ahmed Mbacke moo ko signé mi ngi nii lii mooy kayit bi nga xam ni moom la maire bi defar bi itam mooy bi chef de village bi defar waaw am na beneen boo xam ne mi ngi ci sama téléphone danaa leen ko wan léegi mooy bi ma sëñ Saliou defaloon kon yaakaar naa ne noonu la ñuy amee kër ci Touba kon ñun jaayuñu doole kenn waaw ndax ñun xamuñu loolu te it yërewuñu loolu waaw nii daal la mbir mi demee dégg naa ci nag ay wax yu baree bari waaye man damaa jàpp ne rek kilifa bu demee bay rawandike dara day fekk la muy rawandike mu moom ko ndax man kooku ngeen dégg muy wax sama kilifa la su fekkonte ni moo ñëw ni ma damaa soxla kër gi mën naa ko yëkkati jox ko waaye li ma mënta nangu mooy kër goo xam ni yow moomoo ko nekkul ci sa tur keneen ñëw xëy na di xëccoo nga ñëw dem ànd ak kooka man loolu jaaxal na ma nu nit war a mën a defee loolu man jaaxal na ma ndax damaa jàpp ni nit ki looy rawandike dafa war a fekk mu doon loo moom waaye sama xarit lay ab taalibeem wala sama nangam lay ab taalibeem ma ñëw di ko xeexal man daal loolu jàpp naa ni du lu nit war a def waaw loolu moom tontu noonu la demee waaw procureur mi ngi ciy tudd it wax dëgg yàlla procureur du àtte procureur ñëpp la fi nekkal ndax bu fekkonte ni man maa ko tooñ ñu dem ci procureur moom ku am dëgg rek lay jox dëgg kon nag buy offensé procureur di dal ci kawam wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi koy ñaawul procureur parparloowul bu fekkonte ne nii mu demee la demee itam moom mu yor ay kayit yu wóor yor ay kayit yu leer bu boobaa taxawaay bi rek la ci procureur di am ndax procureur nekkalu ma fi
nekkalu ko fi moom askanu yëpp la fi nekkal loolu moom bëgg naa mu leer ñëpp. kon nag nit booy wax dara la ngay wax war nga koo teg fenn waaye waroo jël tuuma yu toll noonu di ko teg ci kilifa te yow buñ la laajoon ay firnde doo ko mën a andi dégg naa itam mu ni atteeguñu kër gi atte nañ ko lii firnde la waaw lii mooy ordonnance bi ma wane ni man na maa toj kër ga waaye nag man tam yërmande rek moo taxoon ma bàyyi woon tabax ba noonu bëggoon waxtaan moo taxoon ma bàyyi woon fa ma bàyyi woon ordonnance bi waaw tribunalu Diourbel si ñoo ko àtte nii waaw li indi nag coow li mooy ñoom dañuy xëy bëgg a ñëw kuule kër gi man nag li tax tujuma ko woon xëy na man bëgguma woon ak yàq dama ne woon damaa waxtaan ak ñoom dédommagé leen ndax bëgguma seen àq neen moo taxoon ma bàyyi woon kër gi mu noonu moom nag mu jóge ci ginnaaw am ñu mu àndal ñëw ni dañoo bëgg a kuule kër gi loolu nag moo indi kii ndax man suuf moom du wax këyit mooy wax ni diw moom wala diw moomut man damaa am sama këyit du leer te ki ma ko seqal génnewul benn këyit bu wane ni moom kër gi wala dañ ko jox yoon nag moom ci dëgg lay jaar waaw kon nag bu fekkee ne yoon dafa tracé joxe dëgg gi muy joxe képp koo xamante ni jaaroo ca yoon woo yoon ngay amal affaire amul affaire man yoon nga amal affaire loolu. Kay notifié la loolu ay wax la moo tax nga xam ne ñàkk ndax li mu njëkk a wax mooy dañuy àtte wuñ ko te xam nga àtte nañ ko kon li dindi wax jooju mooy dindi leneen man maa jubloogutoon ci toj ko ndax li ma la wax rek yërmande comme yàlla def na moom def na lu dul yoon ndax bi muy tabax kër gi booba terrain nii la ma ni ko baal kër gi bu ko tabax moom muy sàcc di ko tabax xam nga mënumaa nekk fii di xam li nekk fee ñu di ko tabax ba mu toll foofu bi ñu ko tabaxee nag ba toll foofu laa ni du ma ko toj ndax bëgguma wax dëgg yàlla yàq moo tax ma bàyyi fa tabax ba noonu mu taxawee ma ni bu ñu waxtaanee xëy na danañ juboo ci ma mën a jël lii àqam ma delloo ko ndax bëgguma ko yoreel àq loolu moo fa bàyyi woon tabax waaye am naa ndigalu toj ko ci biir loolu nag la dem moom di jéem a kuule kër gi waaw lii nag moo andi loolu. waaw am na certificat non appel non opposition mi ngi nii waaw buy wane ni lii mooy wane ni yëf yi jeex na waaw kenn mënatu cee wax waaw lii dafa laaj nit ñi xam ko waaw ndax comme dañu ko àtte ba jox ma dëgg gi yëfi jàmbur kenn waru ko la am na sax ñu ci arrêté woon ñoo xam ne bi ñu leen jàppee dañ ni Serigne Amsa moo leen sant ñu ñëw di fa tabax ñooñu dañ leen a arrêté woon def leen garda bi waaw kon kër gi moom leer na ni sama kër la ci ni ñuy amee kër fii ci Touba ci kaw sëñ Saliou jox ma ko ma am këyit boo xam ne sëñ Saliou moo ko bind jaarale ko ci sëñ Dame Kébé bi. en 2011. waaw 2004. waaw ñaar fukki at ci waaw kon. loolu laa bëgg a leeral ñun jaayuñu doole kenn waaw ñun duñu jaayu doole ndax amuñu doole ñun waaw ñun ay jaam yàlla yu xeeb lañ duñu jaayu kenn doole waaye nag loolu muy wax ni ñun dañoo fekk ay taalibey sëñ Touba yërmaande ju mu am ci taalibey sëñ Touba yi jutal noonu am nañ ko wala ju ko ëpp waaw weddiwuma ni mi ngi dimbale ay taalibey sëñ Touba ñun ñi tamit ci loolu lañ nekk waaw waaye nit boo koy dimbale da nga koy dimbale ci dëgg dimbale ko ci yoon waaw dañ ni dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala buñ ko tooñee bu tooñee da nga naan ko yaa tooñ ndax kii xëccoo kër gi bu fekkoon ni moom sëñ bi wax na ko la mu ko war a wax leeral ko li ci nekk yaakaar naa du agsi fii waaye nit boo ko waxul dëgg nag bàyyi ko bu ëllëgee bu mere kenn na la mere waaw mbir yi noonu la demee. waaw xam nga. bi ñu porté plainte ba dem ci yoon ma ak ñoom ba yoon jox ma dëgg ginnaaw àtte bi dama wut use ñu daal di constaté ni am na lu ñu fa tàmbaliwaat a defaat bi ma defee noonu nag def plainte ci procureur ci
ci la def nag soit transmet ni képp ku fa taxawit nañ la jàpp